assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru di setan fiti senyum kom TV ñuy jajeufal ñepp nek fi ci Berthiès waye ñu ngi quartier Nasrullah dal di set rek soxna Awandou ndaysan mu dal di am rek domam jo xamni dafa dal di reer dañ ci yaatal bu baaxa baax soxna suñu légère bu baaxa baax ma ngi leen di fay bu baax wa sa dom gi nga xamni rek mom ngay wax ni dafa reer ñaata at la am amna ñaar fi at ak ñatt ana nan la mbir mi dikke ni koy wax Ali Ndour mbir mi dal nim dikke nelaw tedd na ba asaman set ar bim dal yow ma xol ko yewul ma dem xol ko ma ye ma man ko leg yow baye dan ngay teud mun ma Ali Ndour loy teud mun na sama bop day metti man ko budé day metti nga da ngay jog bo joggé bo seulement sang ba set nga ndéki ñu wutal la ay doom nga naan biñ joggé bam seulement paré ñew na dagal na ko nguru mu ñew tok ndéki ñew na ba ci pérang bi tim na ko fimu tok di ndéki amul wén problème mu seug ni ndéki bi mu seugé ba ndéki ba paré da ci la génné seul ay yérem rombo magam nuyu ko dem rom papa am ni ko mangi dem papa am ni ko wax ndax lutax mu ko wax da dan xey demal ko ca place pour mom fa la dem bin toge tok ba ener jot ñu yak añ man len nan len ko may da xeyna day yendo bin toge ba ay 5h jot man len te ngeen ko wo ndax baye bu toga ba 5 ba 4h jot dina ñi bisi ci lan dem papa am ni ma way cheikh ak place ba la nek mos baye ali place ba la nek ñu tok non ba 6h jot man ko te ngeen ko wo ci la parak ji wo ki du fay telephone bi fay man len lima len di wax mi ngi non tax man so batay sama yaram mom sawarul dara leg biñ joge ñu dem place xol ko gis nuko fofu nak la son sa ba jexe papam da dem hôpital dem na ci police dem nan ci mbokk yi place bi place lan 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 fay jey jay ay mool mool lay jay day tax ay mool fofu diko jay leg nak bimu fa deme gisuko da da dem nak xelam ñaaw mu dem rasana bepp hôpital da dem na ci pièce bepp police dem na ci gey ñoom ñep mu def déclaration dem na ba margo ba ndax bo reer le rek fu ne ngay aw ngay jex le mu dem xol ni xol ni ko neeku ci la dessu wa ci gëj ñu ko li mu ni gisuma man ko legi nan seen mbokk yi fenn fu na rek ñu wote fi fu na woñu ni neeku fi fu na woñu neeku ñu fanane wër asaman set man mi di yaayam ci buntu kër bi la fanan ba asaman set ndax wé dom ak dom mom dafa neeku ci xol ragaluma tituma nak ndax li tax titangé boko xésé def do ragal fi so sama do da sama cété ci la sunu bokki de kando yi de ko ñom ñep kén do sul fu way xam ak lu way xam ci lu bax yaang koy def boba ak légui sunu wa ka cheikh yi ñi ngi ñomi barki dem ba nga ni kén manki wul kén manki wul wa ka cheikh ndigal fa ndax ñun ñoy sunu sëriñ ci sama taw sin cheikh bal sin cheikh ndigal en ko ki top ñu tuddé ko sin cheikh bal baye ko sin cheikh ndour mi nga xani mom la doom rir moy bëkk neegu sin cheikh ndigal ci kess bima dikke ci mom da naka la joxe tiabi ci lan yalla may keur gi ñu ñibisi ci da ko neugul man naam kon li fofu la ngay fek ndax xel mi neexon na xel mi kay mom dara musu ci musu ci nax gogu nax mo gisulen ni dafa am ak kenn manam walum jappante ak dara dede ndax mom du doxé du waxé bu demul fenn mi ngi ci ay téréem di jang bu nekk ci alquran bi mi ngi ci français bi di jang ma sha Allah tay ko gisone fan la lay ni wowe da ngay wote ci numéro bi 540 05 77 540 05 77 ngay tambalé 540 05 77 inshallah ci numéro papa am boko indé ka cheikh ndigal dinañ ko gis boko indé nasr yi dinañ ko gis ndax mom yalla da def ñom ñepp la xamanté ñom ñepp la jappanté ndax wa ka sin asan gan boy cheikh sa ñoko gëna bëggati momi dafa ñow rek bëggante ak ñom susumaana sin xadi bima demé ci bayta la man barki dem fi nga tok fi la toga nak man di waxtaan ak man ni kon xam nga koka taxawalu ndax kay jog di séti ko nga xam nitu diina la koka defal nak nit ku bax la ta lamuy def fofay mom lay def ci keur serigne mom la def ak ay wajuram tamit ken musuma ko xamal lu ñaaw musuma ko xamal len bisu tay bi mo dem ci la musa gis mu def ma luma nakari man mi ko jor di yaayam baye mit bu togan li ma wax lay wax dama am Mashallah amna solo gis ngeen ko nonu ñuy wax ni rek kep ko xamni gis nga xalé bobu rek ñu lay ñaan nga wote ci numéro yi wala sax nga dal di ñew fi ci Nasru wala nga yob ko keur Cheikh Ndigal Fall ñuy jajeufal ñepp di wax ni Yalla nako Yalla nit mom mi nga xamni ko mu nit rek ka feñ jërëjëf